salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm waaw tey moom comme d'habitude dañoo ñëwoon baaxawaat leen benn vidéo sur comment rendre tous ces fichiers ces photos xam nga soo amee ay photos yoo xam te ne da nga kaa def peut-être exemple photo benn leçon bëgg ko def PDF envoyé ko nit quoi. ñi ci gën a bëri laajte nañ ma vidéo bi pour ma def ko donc c'est l'occasion quoi waaw des fois di nga am ay dossiers yoo xamante ni mun naa ne sax mënoo ko def sous forme de benn article quoi mun nga ko emballer def ko benn PDF possible voilà donc même say photos yi sax soo ko bëggee envoyer nit bon bu fekkee format bi adéquat maanaam format bi kiiwul quoi baaxul mun nga jël photo yi yëpp def ko PDF envoyer ko nga xam ne lire tout ça donc yéen a xool en tout cas daal fonctionnalité bu extraordinaire la macha allah donc tey moom lay ñëw woon leen exactement mais d'abord application bi ngeen di télécharger donc dama leen di koy woon exactement par Google Play Store PDF yi nag dafa bëri nag mais da ngeen di xool exactement ban la qualité yi moo bokkul quoi voilà exactement gis ngeen bi ngeen di gis ni moom bi gis ngeen li fi bind lecteur PDF gis ngeen lecteur PDF reader gis ngeen exactement nga yaana beaucoup am na yu bëri waaye bii la bii nii léegi ñu dugg gis ngeen ma installé naa ko ba pare donc moo ngi nii lecteur PDF reader lecteur de fichier PDF donc ngeen bës ouvrir bu fekkee installé ngeen ko ba pare ouvrir leen lu wax 10 jours daal ay 15-14 mois lay doon quoi mbaa ñu dugg foofu application bu yomb la nag bu neex a utiliser moo tax ma proposé parce que am na application yu bëri waaye bii moo gën a neex quoi bii moo gën a neex a utilisation voilà donc bu fekkee am nga ay fichier PDF day affiché wu directement mën nga ko lire sax bon gis nga mën nga ko lire sans problème zoom tout ça y en a beaucoup gis nga am na mode nii lu bëri daal mën nga ko imprimer voilà c'est ça donc baa ñu woon leen soo amee ay dossier noo koy defee PDF donc lii moom ay publicité la quoi ok donc soo leen duggee gis ngeen application bi muy mel gis ngeen am donc fii ngeen di bës fii bouton bi ngeen di gis ni créer un PDF foofu ngeen di teg soo leen duggee tak da leen wan image yoo leen yor ci seen téléphone léegi yéenay choisir ñaata image ngeen bëgg wala image yoo leen soxla exactement pour def ko PDF exemple ngeen choisir gis ngeen donc instant yi choisir na je pense 9 éléments damay bës convertir en PDF mu bës importation léegi gis ngeen fii importation fii fichier bi bon bu fekkee fichier bi dafa bëgg naa ko defar tout damay effacer bon ma tapé bon lu jeex bi tuto gis ngeen moo ko defee nii la après ma bës convertir ñu mel ne s'il vous plaît attendez cela peut prendre un moment en tout cas météo daal application moo gën a yomb bii moom moo gën a yomb utilisation dossier yi yëpp yoo leen yor mu ngeen ko def en PDF te PDF ñi si gën a bëri voilà bon lecteur bu baax la daal macha allah voilà gis ngeen déjà ñoom ñu ne ma ouvrir wala partager mën naa ko jël partager ko samay collègues tout ça voilà donc ouvrir ma xool dossier bi mu mel donc gis ngeen dossier bi mu mel gis ngeen donc après yeneen xool daal noonu koy organiser mais en tout cas man sama bon photo yi ma jël taxu ko baax noonu quoi dama sélectionné nii ay photo rek pour ngeen comprendre donc déjà PDF baa ngi voilà
prochainement inshallah ñu tase fii pour beneen vidéo merci beaucoup.